Youssou Diop moo wuutu Atou Diagne ci bopp daayira Hizbut Tarqiyyah jaar jaanam ana mooy kan moom nga xam ne nag 1982 la duggoon ci daayira bi boobee ba léegi nag mu ànd kook ñoom ña ngay tudd daayira étudiant murit boobee jàng na comptabilité jàng na itam xarala yu bees yi bokkoon fi itam ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tekkeewloo woon mbindum Sëñ Touba ñu jële ko ci arab yóbbu ko ci français. Mariama Diop. cofeel gëm-gëm ak mbëggeel gu mat sëkk foo seene Youssou Diop muy tafu ci nataalam lu ni mel tax ñu mën ko woowee murit sadiq xàmmeel gu kenn dul natable waaye nag du liggéeyub léegi lu mu yàgg nas la ci atum 1982 ci la bokk ci daayira des étudiants murit ca wet ga mu ngi doon jàng comptabilité ci lycée technique de la Fosse. Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji moom la ñu samp mu jiite Hizbut Tarqiyyah mu ngi juddu ci atum 1963 ci Rufisque foofee sax fa la jànge école primaire am laata muy def secondaire am ci lycée Lamine Gueye ci atum nag 1995 ca la dëddu lépp bàyyi ko Ndakaaru Njaay ñëw sanc fii ci diwaan bu Touba jël àddinaam daal di koy jagleel liggéeyal Serigne Touba Xaadimul Rasuul mu jàng lii di majalis am xam-xam bu baax a baax ci lépp loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasuul bind na ko lu nu mel sax moo tax ñetteelu xalif général des Mourides Serigne Abdoulaye Mbàkke boole woon ko ak Serigne Sam Mbàkke ngir ñu dem ca diwaanu Maroc ci 1989 ngir ñu firi lépp loo xam ne bindu Serigne Touba la ci nasaraan yamul foofu Youssou Diop am na xam-xam bu am solo ci wàllum technologie mën na ko bu baax a baax lu ni mel sax moo tax am na ci pàcc bu rëy ci daayira bi nga xam ne moom lay jiite jamono ji waaye nag lépp loo xam ne liggéey la ak lu muy nas wala lu muy nocci mu ngi koy def ci ginnaaw kii di Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moom moo fi dëddu Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji mooy personne morale bu Hizbut Tarqiyyah mu ngi sanc ci biir quartier général bu Hizbut Tarqiyyah ak ñetti soxnaam ak njabootam Mariama Diop fii ci Touba RFM. jërëjëf Mariama fii la ñuy yem ma fàttali li ci gënoon a fes bokk ci kees ba tey